votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. forêt Bandia bi daal wax dëgg yàlla ñëpp xamoon nañ ko ni mu meloon ñëpp ni daan def seen bëgg-bëgg ci àll bi maanaam forêt classée la woon yàlla def ñu dugg ci loolu ak état bi ba am li nga xam ne benn protocole ñu mun ko exploiter dans le domaine touristique yàlla def depuis 91 réserve bi taxaw ñun ñu egg ci réserve bi en 95 ak mala yi mooy ñamala yi ak yeneen kéwél yi nga xam ne lu mot juróom benn xeetu kéwél juróom fukki kéwél daal ñoo ñëwandoo yàlla def ñu dox bi nga xam ne ñu commencé gis ñuy jur ñu commencé nag ñemee di dugal alal ñu commencé di transformer àll bi defar yoon yi arranger fii bien sûr clôturer àll bi jël ay employés yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di ñu aussi di surveiller ni muy demee ba yàlla def nga am ci ndam léegi ñëpp ñu ngi koy gis lépp am na fi boo xoolee sax xoolal lii foo ko mënoon gis maanaam mbaam àll buy ñëw ba ci restaurant bi donc loolu lépp ci la bu jëkk rhino yi sax daan nañ fi ñëw fii xam nga fii lañ daan ñëw ak clients yi donc loolu c'est quelque chose d'exceptionnel léegi bi nga xam ne ñeenti njamala yu ñëwoon yàlla def léegi ñu téeméer yi ëpp na ko donc seen bànneex ci àll bi wax dëgg yàlla ñu ngi koy gis suñu bët amul lu ñuy nëbbu amul lu nga xam ne mën nañ ko inventé ku ñëw fii li leen di wax moom ngeen di gis li ma bëgg daal mooy Sénégal mu am ay réserve yu bare maa ngi lancé appel suma mbokk sénégalais yi ñi nga xam ne am nañ moyen te affaire bi cherul dañ ciy war a dugg ci seen gox fu ne mën nañ ko def sax privé ba pare nag ñu ubbi ko public bu yàlla defee tourisme dina yokk fii maanaam foo dem ci Sénégal léegi yónni naa ay girafe fale fu ñuy wax Ranch de Bongo ci René Bancal monsieur Oumar Sow Amboura fii Podor am na aussi ay ñamala ak yeneen xeetu kéwél loolu dañ ko war a démocratiser mais dans les conditions yi nga xam ne eaux et forêts yi ak parcs nationaux yi am nañ seen gis-gis pour rab yi ñu bañ a dem fi nga xam ne baaxul si ñoom mais fi nga xam ne dañ koy defar mu nekk àll te mun na indi li nga xam ne ndax ñun duñ ko def lu dul ñu am ay autorisation ak eaux et forêts mbaa parcs nationaux te ba léegi yàlla def partenaire boobu musul am benn sikk-sikk donc parce que ñëpp ñu ngi gis réussite bi ak li mu war a lu njëriñ bi nga xam ne Sénégal am na ko donc loolu laay ñaan daal yal na continuer personnel bi jarul sax ma wax ko ndax ñoom ñooy def yëpp guide yi aussi am nañ seen wàll ñëpp ñi fiy liggéey ku ne am na sa wàll lu am bés bu ñu amee problème dañuy toog di waxtaan di xool solution te yàlla di dimbali toujours ñu ut solution ñu koy am amul li nga xam ne c'est compliqué li nga xam ne lu simple moom lañ bëgg ak réussite fii ñu ngi koy gën a développé te dina gën a yaatu incha allah fii ak 5 ans 3500 hectares yi dina taxaw projet boobu maa ngi ci ak li nga ma laaj sànq ci affaire gaynde yi aussi loolu yëpp dinañ koy indi
Fatala dañu gis ni gaynde yi. waaw visiteurs yi ñëw donc ànd ak gaynde yi est-ce que loolu yéen a ngi koy waajal pour indi ko. dinañ ko def fii lu tax ma ko bëgg a def fii ndax boo xoolee Fatala suñu client lu gën a bare 90% yi Banjul lañ jógee di ñëw foofu donc loolu mën na tax ma def ko fii ci Bandia te projet boobu balaa 1 an dina taxaw ndax léegi expérience bi ñu ngi ko yor ñun ba pare nag ñi nekk Fatala c'est des Sénégalais du ay Sud-Africains ndax ñu bare dañuy ne Sud-Africains ñoom dañuy liggéey foofu mais côté gaynde yi léegi Sénégalais yi ñoom ñoo xam naka la ñuy doxalee ak gaynde yi pour ñu mën a doxantu ñoom boo demee fii en face su Bandia bi réserve Bandia fii mooy ranch bi nga gis aussi ay gaynde foofu awma benn étranger buy liggéey ak man ay Sénégalais kese ñooy liggéey ak man te ñoom ñooy doxal suma ay affaire donc lii yëpp boo ci tegee sa bëgg-bëgg daal lépp dina sotti dina baax c'est pas compliqué. marketing bi maa ngi compter ci yéen te ñëpp am na ay xaritu journaliste yeneen émission yi ak télévision yi bëgguma leen citer mais ñëpp xam nañ seen bopp il faut ñoom ñu lancer ay appel suñu mbokk yi ñu dugg ci loolu balaa ñeneen étranger di ñëw bëgg def comme ñun te ñun ñu ngi fi di leen xool donc tey il faut ñu def ko ba pare nag bu ñu ko defee mi ngi ni réserve Afrique du Sud comme ni ma ko waxee 11 000 réserves fukki junni ak benn réserve ñun Afrique de l'Ouest yëpp ñaari réserve fii Sénégal mais loolu bu fekkee c'est normal nan dem ku nekk dem sa kër c'est inadmissible ñooñu ëpp ñuy xam-xam ils ont 11 000 réserves animalières donc 11 000 réserves yi am nañ mooy 3e richesse su seen dëkk foofu Afrique du Sud te ñun fii ñi ngi amatul ñu ngi koy gor Casamance léegi ñu gor ko léegi mu jeex lan lañu bëgg désert nan jug il est encore temps pour xale yi suba franchement li ñuy prévoir ci wàllu politique de bonne gouvernance pour politique état bi moo war a accompagner promoteurs yi ci li nga xam ne forêt classée yi ou parcs nationaux yi ñu faciliter acquisition maanaam ku bëgg a investir ñu jox ko cahier de charge mu respecté ko mbaa ñu génn ko ci loxom mu bañ a dëkk ci li nga xam ne kayit te deful dara ku bëgg a def dañ koy jox délai mu investir li muy investir te cherul état bi accompagner ko expérience bi mi ngi fii ni mën nañ def sax partenariat ba pare nag ñu mën a exploiter ku nekk ak bëgg-bëggam man li ma bëgg ci suma xol li may def fii moo am yeneen réserve ñu indi yeneen xeetu mala ku bëgg a visiter côté Bale mu dem ku bëgg a ñëw fii xam nga ñëpp dinañ wax ba ñun on a déjà pris ici le premier maanaam non Afrique du Sud il y a 11 000 réserves man bu ma amoon doole damay jël sax Koussanar ba Tamba ba Founé ma def réserve mais amatuma doole boobu maa ngi nekk ci ay affaires yu bare mais il faut ñun Sénégalais donc il faut ñu dugg ci loolu commerce ak yooyu joni yi du importer di indi tabax ak kërëb loolu doy na ba pare jël seen xaalis denc ko ci banque yi rek nga mën a denc sa xaalis ci banque ban njëriñ ngay am investiral mais avec facilité mais bien sûr fii forêt classée c'est le nom xam nga non forêt classée mais amul dara Sénégal yëpp forêt classée xam naa ne maa gën a xam forêt classée yi ooy forêt yi ou bien parcs nationaux yi dañuy dagg jox la nga def boo deful ñu génn ko ci sa loxo jox ko keneen ko bëgg a def noonu la ñu war a def. maa ngi leen di remercier ñëpp remercier sama employé sama collaborateurs yi wax dëgg yàlla dañ ma apporter expérience aussi ma apporter leen sama wàll yàlla nañ yàlla vraiment aar ci li nga xam ne ñi nga xam ne dañu bëgg a yàq li ñuy def mais incha allah li ñuy def yëpp yàlla mu ngi koy gis mu ngi ñuy jàppale ndax li ñu bëgg a def mooy aar mooy yokk suñu def Sénégal wax dëgg yàlla nekk ci àll bu mel nii bu la neexee dem ci région de Thiès yëpp mënoo toog ci àll bu tuuti bu mel ni li nga xam ne fi nga toog tey te fii ñu ngi nekk si 3500 hectares bi ñu ko aaree ba léegi àll la boo génnee Bandia boo xoolee amatul àll dans toute la région de Thiès voilà donc loolu nag wax dëgg yàlla il faut ñu jug taxaw ci maa ngi leen di remercier.
votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.